V bi mooy vers, A bi mooy animation. Retour vers l'animation. Est-ce que vous savez, tous les journalistes du Sénégal, ñëpp ñi ngi daw vers l'animation. Pourquoi? ñoom ñëpp mënuñ présenter journal. Un journaliste, information nga war a joxe, tout simplement. Journaliste, information kese la war a joxe. Warul divertir, warul éduquer. ñoom seeni formation sax dañ leen wax éthique ak déontologie. Mais waruñu toog ci plateau di joxe ay leçons d'éducation. Waru leen. Information nañu xam xibaar bi joxe ko. Ñun animateur dañuy informer, di éduquer, di divertir. Xam loolu lañ leen jàngal. Parce que ñoo leen gën a fort. ñett yépp ngeen boole est-ce que Khady yow forcé nga pour dem defi journal télé? Déedéet. Parce que xam nga ne animatrice nga. Mais journaliste yi ñoom dañuy forcer pour nekk ay animateur. Te pourtant def nañ formation. waaw léegi ñoom dañoo jàpp ni comme def nañ formation en communication rek ils peuvent être des animateurs. Fait que c'est pas du tout ça. C'est pas du tout ça. Quand on est journaliste, comme ci côté comédien yi laa lay wax. Comédiens yi si bëri dañuy bëgg dem nekk ay animateur. Te pourtant ci formation bi ñu leen jàngal xaw ma je ne sais pas si fàtte ngeen texte bi ou pas. Ronan, je parle sur ton compteur fàtte ngeen texte bi. dañuy wax une expérience de comédien pour faciliter l'insertion. Loolu lañ leen jàngaloon une expérience de comédien pour faciliter l'insertion mooy soo amee expérience su comédien maanaam benn sànneex tey pour mu nekk animateur daf koy yombalal dugg bi mun na dugg pour commencer def animation mooy insérer wu soo insérer woo ba pare nag dañ lay former pour nga nekk animateur du comédien laa rek maa ngi toj ci pièces yi théâtre yi rek damay animé de am na lu des loo xam ne il faut nga jàngal la xam ko parce que comédien boobu boo nekk defaral fil conducteur xam nga ko ah oui comédien boobu bu duggee see takk nga ne ko tey yaay animé defaral ma fil conducteur danaan la luy fil conducteur jàng bi commencé na kon nga bàyyi ko ak matériel yi nga ne ko waaw jàng la sa bopp technique nga animé sa bopp jàng bi commencé na kon jàng baa nga commencé animé jàng bi mu ngi commencé ñëw nga ne ko jàngal nan la ñuy defaree fil conducteur jàngal nan la ñuy bindee émission jàngal nan la ñuy régler timing bi jàngal nan ngay relancer sa invité ainsi de suite donc yooyu yëpp dañ ko koy jàngal moo tax une expérience de comédien pour faciliter l'insertion beneen bi stop les mannequins da ngay gis Sénégal ku rafet rek ñun yow yaa war a dem plateau télé yow loolu sax demoo plateau télé yi dem animé ji yow loolu nangam non te da nga rafet mais yow macha allah lan moo tee nga dem léegi nag pour dire vrai texte bi aussi foog naa fàttewul leen ko foofu dañuy wax toutefois les chaînes ne cherchent pas des mannequins mais des personnes très naturelles auxquelles le public peut s'identifier loolu moo nekkoon texte bi mooy télé yi ñu waruñu ko rafet man loolu laa jàpp télé waroo wër jigéen bu rafet wala góor bu rafet pour teg ko sa plateau télé mais nit ku naturel nit koo xam si kii wax dëgg yàlla royukaay la bu ko askan bi xoolee am lu bëri loo xam si mën nañu ko jàngee ci moom ci wax ji ci colin gi ak ci jëfin c'est très important moo tax ñu ne informer éduquer et divertir quand on informe éduque divertir dans un plateau télé bi kooku la war a wër mais war a wër koo xam si day ñëw rek joxe information jóg ñibbi wala ñëw divertir gars yi rek jóg ñibbi wala ñëw rek toj kaas yi rajo xeeb ut vue gars yi dem seen yoon non télé warul fonctionner noonu donc toutefois les chaînes ne cherchent pas des mannequins mais des personnes très naturelles auxquelles le public peut s'identifier loolu mooy rôle lu télé bi pour buy recruter ay doomu aadama moo tax j'avais très mal dama koy répéter tout le temps si yenn plateau télé yi nga xam maa ngi fay dem ci kaw DJ Boubs ak li ko animation may ci àdduna li DJ Boubs li ko animation may ci àdduna DJ Boubs bu demoon bay recruter ay animateurs warul recruter ay fecckat oui parce que li ko animation mais est-ce que tamit li ko animation may la Omzo animateur la war a recruter parce que boo gisee dañu faible en fait parce que da ngay gis ku jàng sa métier nga def formation